kii lu mu def dagan na daa doon nopp. yaay ju mu jur dañ koo aimé. waaw. ba du tegal ci këram doom. waaw yow may ma yow. yow Seydou woo kii de. waaw yow may ma. may ma yow. guddi yow sa jabar da ngay tegal ndogu dama. may ma laay laa xëy na kii yaay ju mu am dañ koo nopp daa doon nopp. dëgg la. yaayam dafa jóge. dëgg la. fi mu ne kii dee leen ko ñaanal jàmm xale bi may sëyal à tout moment mën naa taxaw 4e étage. laay laa xëy la laa. Soko amoore Soko amoore do. Soko. waaw maam. noo def waay. waa ci loo ne. baa mere woo ma. yàlla tere. li nga wax dëgg la bu nit defee lu ko naka danga koy yedd nga ne ko carrément lii bu ko defat te dama koo dégg. luy loolu yàpp wallaahi azim xoolal dama laa bëgg ba ragal naa la tooñ. billaay dëgg la billaay. yàlla xam na loolu. mais maam. yow xam nga ma bu baax bu ma Sénégalais yi xamul yow xam nga ma. dëgg la. maam des fois dee ma woo ñuy def nañ daan def waxtaan. waaw bu ma waree defati erreur dinaa la woo nga conseiller ma. voilà parce que tey maam. maanaam li ma bëgg Sénégalais yi xam ko mooy. nit boo ko bëggee da nga koy dimbali. da nga koy dimbali dëgg la da nga koy dimbalee. da nga koy dimbali ci bu naree def erreur. erreur dëgg la. waaw ndax buñ ko tongalee da ngay jug nga naqarlu ko. dëgg la. yaa ngi dégg. maanaam wax moo sensible wax bal la maam bu xasee ba génn dem na. dëgg la te da ngay bañ ma def erreur. loolu laay bañ. bul ci wax xoolal na nga pataaralee woon. maanaam du da ngay pataaral de yow waxale jëkk dama ne la gis nga boo wadoo laa mi boo noppee da ngay rafle bul ma sa noppi. am na ñu fi yoo war a wax ak yoo warul wax. am na ñu fi noppi la woon daaw a géej ba léegi dañoo fay kenn déggatu leen. dëgg la yow noppi waru la. waaye. dëgg la. xoolal génneel fu mi nag génneel ma ko ci coow li. jëkkër la nekkatul càq-càq. jëkkër la. te seen mbëggeel da ngeen ko togg ba mu ñor. ba mu ñor xamoo maam mbëggeel yi gën a dëgër ci àddina xamoo mooy yan mbëggeel. mooy nga xaritoog nit. dëgg la. mu yàgg. xam nga sa xarit dalay xamal nga xamal ko. ngeen yàgg ci loolu. da ngay dem ba benn instant bu ngeen di bëggante sax du ngeen ko tey. ñu laajte ne Ndiaye Rose kontaan naa. diire ñu noonu. yàlla na sëñ bi barkeel. ba mu méttee ba mu. da ngaa ko déglu ma. waaw tey kontaan naa ci yow. xam nga tama kontaan ci yow. dangaa taxaw ci tous les sénégalais nga promettre ma ne Mame Ndiaye ma ne la nga ne ma àdduna dootul neex te ba ma jotee ak yow. dootul am barke tey bu ma defee erreur seetaanu ma la parce que dama génnoon. mais tey bi ma defee erreur bi ma ñëwee damaa gis dagg-dagg nga ne Mame Ndiaye warul wax. lu mu waxtaan ak jëkkëram loolu seen ñaar mais soo ko ma wax la benn affaire man waxkat laa te nit boo nekkee ci yoonu dëgg buñ la tuumaalee wala nga wax dara doo du neex nga noppi daal. loolu dong la mais du dama bëgg a wax wala dama bëgg a wane wu wala dama bëgg a vanté wu wala dama bëgg a wax n'importe quoi ndax man li ma séq ak sama jëkkër loolu maa ngi moom la. te àdduna du yàgg ba ma indi ko ci TikTok bi. bu mu fi mës a ñëw man xale bu mën a sëy laa xale bu am sutura laa xale bu xam àddina laa man damay sëy ak nit te du ma sëy ak moom ngir alal damay sëy ak nit te sëy ak moom rek te yàlla rek a tax. te kii may sëyal ñaari chose moo nekk suñu diggante. benn bi sama doom la bëtu doom laa koy xoolal benn bi sama kilifa la kon duma ko weer mais imaginer Soko nga sëy xale bu ndaw xale bu takkul tilimu ñii nul deful dara ñu bëgg ko sosal dafa metti dëgg la yow xam nga ne man duma ngaaka te xam nga duma dugg ci dara ñàkk fayda man duma ànd ak góor gu bon. dëgg la moo tax nag. billaahi loolu dong la. dëgg la dégg naa la maanaam di ko nettali sax man du doon lu ma gënal. dëgg la. comprendre nga. waaw day am maanaam sujet bi day am sujet yoo xam ne dafay sensible. dafay sensible. maanaam saabu du fóot boppam. dëgg la. saabu du mën a fóot boppam. tey maam. yàlla sa xol la fay sa xol. nit ku baax nga. wallahi kenn gënu la. gis nga hasard amul de hasard amul gis nga man mii di wax ak yow. man alal sax mënumaa jënd man dof laa bu roofu rek dof bu wéridi. dëgg la. comprendre nga. dëgg la yow nit ku baax nga. te gis nga borom caq day moytu borom baatu neen borom caq
dëgg la. maam yaa takk caq bi. borom caq dafay moytu borom baatu neen. foofu laay lan laa def nii so amoore lan laa def nii man kaay jum naa de kii ma def. yaa ko zoom de. waaw lan moo xew ba ma zoom kii da nga koy wàccee yéegalaat ko boo ko wàccee rek yow di nga nekkaat ci écran bu mag bi. man mun naa wàcce waaw da ngay wàcce duggaat soo wàccee rek maam dina defarwaat. exactly léegi nag. maam naana yow waa kii maam Ndiaye rek la leen dégg nga bugguma ay polo gis naa leen ngeen di rayante bu noo leen a yab ndaanaa ni laa dugal tey bugguma ay wax de waaye yow kan laa dugalaat nii yow. génnal yow génnal wala kappuma de woon na yàlla kappuma génnal sama direct. waaw maam Ndiaye ci barab. wala xam nga defaat naa la ko écran génnal. xëy na ndaanaa ni laay dugal génnal. waaye yow ñii tamit waa kii maam Ndiaye ak yow Ami Ndiaye ñii sonal nañ ma. maam Ndiaye si loo nekk. waaye yow yaa ngi jëlee rek man génnal. balaa ngaa génn doo génn ñi ba pare xoolal ñu dugal ñëpp. maam Ndiaye amoore génnal nag wax ko dëgg yàlla aw maag yow nëbboo waa génnal. yéen génn leen nag. Amina Ndiaye génnal Amina Ndiaye. sa maam nga téye sa loxo yi. génnal Amina Ndiaye. dama koy génne kay jali kay génneel ma ñu torox ñii yéen ay xaj. ay maam bu ñu def lii la. génn leen waaye kafuma de woon na yàlla kafuma génnal sama direct bi. maam dañ laa nam génn de. yaa may tooñ de génnal. barke borom Tuubaa duma génn. maam nag maa ngi. yow wóor na kii yow. kaara barke borom Tuubaa. non soo génnul Amina Ndiaye. Amina Ndiaye boo génnul kay génnal ma ñii yow génnal ma boo génnul du baax. te indi naa yow bu gis nga ko. yow génnal ma ñii yow. moo da ngay génn ndax mu baax. yow génnal ma du génnal ma ba mu def soko. kii man bu ma génne. génnal ma ñii. sama ndey maa ngi dee. yéen a torox te ñàkk doom. génne leen sama direct bi. man kay xaw ma ko leen fi dugal. man mi maa jub dugal boobu man la. génneel kii ngay génne mu des amoore rek kii rek ngay génne xoolal anamu. génneel kii mu des amoore. kan lay génne. yow. borom Allemagne kii lay génne. na ma mais génne yow Mama Ndiaye seetal ci yàlla ak mbokk nga wàcc nag. wàcce sa bopp yow génne goo de yow tamit ba tey génne goo. génne naa ñaañu ma fii. waa bàyyi ba mu wàccee ma rek. ay waa génn leen waa ngeen bàyyi li ngeen def damay waxtaan. kii am na koy dugalaat de. kan moo koy dugalaat. waa yow mbaa doo juum. defal nii waa yow. waa yow may ma jàmm waaye génne woo kenn. génne naa ñaañee mam. mais Mama Ndiaye amal xel nga wàcc yow gàtt Mama nga xel Ndiaye de génn. yow non mais Sénégal daal metti na. waaye yow amoore man sonn naa. waaye ñii boo leen laajoon sax ñoom dañoo am lu ñu la war a conseil ñii lan lañ war a wax. ñoom bu ñu leen laajoon lu ñu wax. Dodo damaa bëgg a defaat sama bopp foo dëkk bu ñu nekkee ay dof ni man nag. mais wàcceel ñu ñu waxtaan. taasal xale bii maa ko yar muy fuu man maa yar fuu heure bu ma tëddee dama koy tëddal su ma lekkee lekkal ko su ma naanee naa woo bu ma kenn woo téléphone bi mu yor balaa moo tëdd dama koy vérifier du ñàkk fayda du dara ndax yaayam da koo yëkkati teg sama loxo ne ma Maam Ndiaye fuu bu deewee deewal la bu dundee dundal la ma koy sàmm ba nit ñi foogoon ni dama koo nopp te dara musul am sama diggante ma dama ko doon sàmm te yàlla tax ndax damaa xam bon gi ci Sénégal xam nit ñi nu ñu bonee xam nit ñi nu ñu ñemee yàlla détourné ko safu leen détourné ko ndax xaalis bi mu yoral Maam Ndiaye safu leen détourné ko pour yàq viwam safu leen moo tax tey ci suba dama koo woo mu toog ma toog ma ne ko fuu mu ne ma ma ne ko doomi gor laa bi ma tasee ba tey mooyu ma yàlla sunu borom ku dul yow laa xam ku dul yow mii laa xam lii ñuy wax ki nekk pa oto bi ma doon wax léegi te mu doon wax naan famille Dia la demandeel
demandel amoore ma jël la man de li ngeen toog ci sama taatu live bi di demander laa bëgg a xam lan moo xew. li toog waaw rox sa kër déggal amoore mi yow ba demandel bi baax moom bu ma lay jël damay ànd ak conscience dara. léegi nag maam. c'est bon. xaaral ma profité balaa ñii di yéeg. du kenn du yéegaat amoore jëla sa taa kenn du yéegaat ñii ñoo torox bu amoore. leen yéegal ñoom buñ leen wax looyee lu ñu war a wax ñoom kenn xamu leen. ba pare amoore xale yi dugg duñu kokkali naan duñu génn ñii ñoo bëgg internet te bëgg direct ñi dañoo torox waaye damaa réer. léegi maam. ba pare Soko ak ngaa bëri sama place bi ay fan si ñëpp naan ma jëlal Soko da nga neex. mais dañ maa bëgg nag. maanaam man dama naturel Soko bi muy jooy naan sama taxu dem woon. xanaa xam nga maam Ndiaye loolu tuddee la mu tas sama sëy. looy wax nii. billaay bàyyi yëg nga ni ñu bëri dañ koo gëm. ah donc ñii xamuñu la man maa la xam. yëngal nañ ma de. surtout jour 31 décembre jour Saint-Valentin bi. waaw dama laa def statut. xam nga yow sa bëñ yi daa set. say bëñ du bëñu rato. say bëñ macha allah dañoo weex. say 32 dents yëpp ngi nii. benn manqué wul. weextal ma def la profil nag WhatsApp. fi ma defoon waale falaa la def dugal la profil. gars yi xool. tiisu. waxal Fatou mu jox ko 100000. xoolal Adama doomu raam yaa ngay manifestation mu jëloo ko taxi kaay wool ma sam papa sam papa de mooy waaju nit bi waaye du nangoo toppati dara léegi maa ngi lay déglu. waaw fi may waxee rek mooy maam xanaa xamoo maanaam soo bis dafa garaaw. maanaam ñun influenceurs yi ak yenn influenceuses yi ñun ñoo koy tay ay waay gaa yaa ngi xeex de waa lu xew ma ni lan moo xew xanaa ay jinne la ñu yabal waa nu mu demee noonu ana maam Ndiaye ana nit ñi ana maam xanaa dafa am appel wala courant moo coupé xanaa courant bu coupé la. gars yi daal nee nañ communication tey bi daal Soko daal du jàkkaarloog Mame Ndiaye Savon nii wax ak moom yéen noppaluku leen maamay Sokoy Mame Ndiaye noppaluku leen te ngeen réglé bind leen good life fii la naan dégg ba mu ñëwaat. duma bouger mètre duma ko bouger bind leen good life ci Mame Ndiaye Savon good life ay cœur yu verte gars yi good life cœur yu verte man moom duma ñaankatu fleur moom te duma ko ñaanal fleur ak ay gaynde def leen good life rek ngeen def cœur yu verte ci Mame Ndiaye Savon ku bëgg maam defal cœur yu verte na cœur yi xonk xaw ma appel la am xaw ma courant moo coupé na kër yi verte rek gars yi gis naa ne yéen a ngi may dégg waaw kay na kër yi verte ci Mame Ndiaye Savon ñu bëgg maam ana ngeen